am na ay vague de démission ak yeneen i xew-xew waaye li ci Ahmed Aïdara mënta gëm daal mooy ba ñu fi nee Khalifa Sall dafa nar a fekki waa Benno Bokk Yaakaar loolu daal di wax yoo xam ni kenn mën na ko dégg wala kenn mën na ko comprendre bu mu doon tàngal ñu ni tàngal bu kenn mënut a màcc la parce que nag wax dëgg yàlla pour faire quoi à Benno Bokk Yaakaar ñu jiite ko mu doon al toppee sacrifier xale yi ànd ak moom ci wàllu politique te mu àndoon ak ñi jiite réew mi tey ci coalition Yewwi Askan Wi kon daal kenn xamul loola lan lay tekki moom ca saasa ba mu déggee xibaar bi la ko ñàkk gëm waaye teewul dellu soit na moom El Hadji Ahmed Aïdara ci jàngat li nga xam ni mooy ëllëgu coalition wala parti bi tudd taxawu Sénégal te Khalifa Sall jiite ko ak démission yi sakkan yi nga xam ni annoncé nañu ko fa ñu teewlu njàngatum El Hadji Ahmed Aïdara bu 2A TV. avant sax man waa kër Khalifa Sall di démentir mais yow demoo ànd ak waa Bennoo bañ nekkee ci nguur ba Bennoo daanu loo fay def xëy na dafa am leneen loo xam ne daal cadre taxaw yi xëj na dund nañ ko neexu leen wala ñu jàpp ne suñu kilifa gi benn élection moo ko fi dese wala daal ñin xaar bi dafa métti wala grand yi nag dañoo war a cédé jox ñu ñin jeunes yi daal man daal am na yenn argument yoo xam ne daal boo ko waxee man de dinaa la bàyyi xel mais sincèrement man bokkuma fa bokkaanuma fa waaye nag am na ay argument yoo xam ne boo ko waxee man nit koy xalaat laa dinaa taxaw xalaat Khalifa Sall di dem Benno Bokk Yaakaar mais Benno Bokk Yaakaar lan mooy projet bi non j'ai pas dit ça mais Khalifa lan lay def Benno pour ñu defi coalition wala la seete woon na kii de kan mi ngi doon jéem bokkaat ci socialiste ci non attends le parti socialiste. waaw parti socialiste ak Benno sorewuñu de. non xam nga ñi nekkuñu ay socialiste même bi ñu naan politique sax. socialiste mu ngi ci biir parti Benno waaw non dama ne. parti socialiste bu Aminata Mbengue Ndiaye dañ ne Khalifa Sall ñoom doon nañu waxtaan pour le retour des khalifistes ñoom ñu delluwaat ci biir parti socialiste et cetera parti socialiste nag du Benno Bokk Yaakaar parti socialiste benn ci entité wu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar la waaw comme AFP. d'accord loolu mën na dem seete ko. waaye mi kantaan ak Khalifa dama koo bàyyi ndax dama dégg ne day dem Benno mais. depuis Benno amatul sax. mais attends yow. non lan mooy projet bi. non c'est que gis nga soose. sooy ànd ak nit. dem ba ci biir da ngaa gis Benno daje fi ba élection yi passé ak léegi da ngaa dégg benn ndaje ñu ne la waa Benno Bokk Yaakaar amatul parti yi kenn ku ci nekk yaa ngi def sa yëfi bopp. ma ne. waaw dañ naan qui veut tuer son chien l'accuse de rage. yow bu dee kii da nga koo bëgg a tam da nga bëgg a dem. yow demal mais il faut nga jéem ko tam loo xam ne tamit nit kuy xalaat man de. waaw nga wut lay bëriwuma xam-xam mënuma politique bokkuma taxaw mais dama ne Khalifa Sall dama koo bàyyi parce que dama dégg ne day dem Benno waa mais ban Benno est-ce que taxawu sax ëpp ko gënu ko demee guddi ko nii. Benno Bokk Yaakaar lu ko des Benno ma koy fenn Benno même waa Macky sax bàyyi ne. APR sax bàyyi na. mais honorable Doudou Ka nee na bàyyi na. yow laay dégg nga wax en politique bul mës a wax que ni du am wala mënul am de. non au contraire. jàpp naa ni yii nga xamante ni teg nañu. bu ñu am woon fu ñu leer duñ ko wax tamit. au contraire expression boobu dama ne man gëmuma ko. ñu naan en politique il ne faut jamais dire jamais. man loolu d'accorduma ci. même quand j'étais à la rajo là. je disais que expression boobu expression tappalekat la. waaw ku am conviction de du ko def. boo amee conviction da nga naan man am na loo xam ne. du ma ko def ba keroog may dee. c'est ça déggoo ma de soose. Malick Gakou na mujjee bu mu gañee ñu ne ma yow Ahmed Aïdara boo demee élection yaay gañe Malick mii du gañe Malick bu yëkkatee loxo man du ma yëkkati. déggoo ma de loolu du politique loolu jaara question de conviction la. boo déggee ñu naan ay non il ne faut jamais dire jamais en politique mais ça c'est quoi soo sa nan nga mën a ànd ak ay raykatu nit noo mën a ànd ak ay sàcc soo sa noo mën a ànd ak ay kàcckat noo mën a ànd ak ay taskatu réew mais ñooñu da nga naan man ñii du ma ànd ak ñoom parce que ñii taskatu réew lañ adduna du yàgg ba ma ànd ak ay naafeq mais nga toog nga ne non même naafeq yi sax man je dirais jamais que du ma mës a ànd ak ñoom te mu leer na ni ñii ay naafeq lañ. loolu mooy favoriser la transhumance. non mais attends moo tax Ousmane Sonko quand il dit que kuy buruxlu
wala ngay transmet non du doon fii ñii defuñu dara lu baax jaaraam moom moo tax nit ñi ni nañ fi jóge yéen ñii ñu jàpp ne ñu sell ngeen Ousmane mu sell mi Diomaye mu yaru mi kaay leen ñooñu ëlbati ko waat ñëw ci ñu sell ñi benn pompiteer bu nëb day yàqum saako ña transhumé woon jóge parti socialiste dem ci Ablaye Wade fan la mbir mi mujjee mais xoolal Ablaye Wade ni mu fi jógee Macky Sall ñi waxoon ne doo mës a jiite réew mi ba jëlee ko assemblée bokkoon nag moom biir assemblée toroxal ko moom ne tot mais ñooñu ñoo ñëwaat Macky Sall jëlaat leen dugal leen ci biir avion ñuy tukkee ndoo. waaw jox leen ay ndombo tànk. jox leen ndombo tànk defal di privilège ñu ne bon Sénégal politique bi nii lay demee quoi mais ça c'est quoi ça Ousmane Sonko avec tout ce qu'il a vécu avec ce régime là kooku ñemee na taxaw jàkkaarloog sénégalais yi ne leen neexul ba neexul mais Madior mii borom xam-xam la Antoine mii borom xam-xam la coow nag moo amoon jeex na je peux pas avoir meilleur que ce duo là kii yoreel ma intérieur kii yoreel ma justice après bon waa Pastef ne way wax na dëgg quoi. ay borom xam-xam lañ. ay borom yi xam-xam lu leen mën a waxal. du leen mës a wax ne régime Macky Sall bi Sonko du leen mës a wooyi parce que dañu am xam-xam parce que non mais c'est terrible en politique il ne faut jamais dire jamais Khalifa Sall non xam nga man sax bu gars yi nekkoon au pouvoir sax ma ne ah bon ñii de moom ay politiciens lañ dégg nga mais guddiñ toll nii réalité politique réel politique. logique pour logique waa Khalifa sax moom bu demee Benno moom ku mu fay fekk. El Hadj Diouf. ba muy benn ñaar waa Khalifa moom mu baal ma ci kàddu gi quoi kilifa la moom war na matadi ba dem biir Benno keneen di ko jiite Benno Macky dafaa nekkati am ne uf Khalifa bu demee Benno kan moo koy jiite. Benno. kan Abdou Mbow Benno kan ci Benno non dafa am yoo xam ni gis nga ñàkk ànd ak nit ki aussi du tax. waaw bu mu tax nga koy kii. bu mu tax nga kii man ñàkk ànd ak Khalifa Sall du tax mu ma toog ci rajo. donc jàpp nga daal wax jooju wéerul. man ànduma ak moom ba tax rek man fu ma déggee lu bon wala bari. muy kaddu yi bàyyeekoo ci El Hadj Ahmed Aïdara doon jàngat bu am solo ci li xew ci coalition taxawu Sénégal ak yenn ci interprétation ci dafa xemmee ma dem coalition Benno Bokk Askan Wi wala Benno nu ñu koy woowee sax coalition ba Benno naka sax Benno Bokk Yaakaar voilà waaw tur de ni mu ma jëfee tudde noonee ci kanam tuuti noonu lay jëfee tudde waa Sénégal yëpp parce que day fekk ñu fàtte ko tubarkàlla muy boobu li coalition bu Benno Bokk Yaakaar Khalifa Sall dem fa moom doonul lu xel mën a nangu da ngeen jàngat bu am solo bu bàyyeekoo ci El Hadj Ahmed Aïdara ñu ngi koy nuyu ak waa 2A TV yéen